ndeysaan mbokk yi histoire bu am solo ngi nii ñu maase ko bàyyi xel. Gis ngeen jaaykat bi mi ngi defar am njaayam, gis ngeen xale bi noonu toog. Jaaykat baa ngi génne di jaay, di jël xaalisam di dugal ci poosam. ndeysaan gis ngeen xale bi noonu mi ngi noonu toog. Ci kanam tuuti mu ñëw taxaw fi waaji di jaaye, waaye nag amul lu mu jënde te xelam mi ngi ci li waaji di jaay. ndeysaan mu ñëw taxaw di xool, bëgg na ci lool waaye amul lum ko jënde. gis ngeen jaaykat bi noonu di jaay. Ci kanam tuuti jaaykat bi génn di ko dàq, ni ko acci jugal foofu, dégage, demal jugal foofu. gis ngeen ko noonu mi ngi koy dàq ba tey. xale bi taxaw rek, gis ngeen ko mi ngi koy dàq, waaye bi mu demee ba amatul nu mu def, mu jéggi tali bi. gis ngeen ko noonu ñëw toog, xelam mi ngi ci li waa ji di jaay waaye amul lu mu ko jënde. ndeysaan gis ngeen ko noonu mi ngi fo di xool picc yi, di xool asamaan si, waaye nag ba tey xelam génnul ci li waa ji di jaay. ndeysaan gis ngeen ko noonu. nes kii si am ku ñëw di jënd, gis ngeen ko far waddal benn. gis ngeen ko noonu xale bi gis ko, ndeysaan xelam dem ci, mu bàyyi ba jëndkat bi dem, mu jóg taxaw. gis ngeen ko xaar ba oto yi jàll, mu jéggi tali bi ñëw fi waa ji waddal lim doon jënd, mu jël ko. ndeysaan cey gis ngeen ko jël na ko noonu, ñëw toog di ko xool, bëgg na koo lekk lool waaye lu tax mënu koo lekk. ci kanam di ngeen ci xam dara. ci kanam tuuti xelam am ci lum dem, mu wàcc fa mu toogoon, ñëw gis wenn këyit daal di koy teppi. ndeysaan gis ngeen ko teppi na këyit wi, ñëw na teg ko ci suuf, dagg na këyit wi ci digg bi. lum koy doye? mi ngi nii di ci def lekk gi nga xam ni foroon na ko te bëgg ko lool waaye mënu koo lekk ba tey. gis ngeen ko ñëw na am fu mu làqatu ngir bëgg a lekk lim foroon, waaye nag mënu koo lekk. lu ko waral di ngeen ko xam ci kanam. ndeysaan teppi na lekk gi, mi ngi noonu mu téye ci loxoom, mi ngi noonu yéen a ko gis ba tey. yëkkati na ko ba koy waaj a lekk, waaye xelam am ci lum dem, mu defaat ko ci këyit wi mu nekkoon. ndeysaan gis ngeen ko, ndeysaan mi ngi noonu defaat na ko ci këyit wi mu nekkoon, jóge fi mu doon làqatu ñëw wàcc. gis ngeen dindi mbubbam sol, lu mu fas yéene def daal di daw. ma ngay daw, ndeysaan mi ngi daw di romb ñax yi, di romb dëgg yi, di xuus ci taataa yi. gis ngeen lim foroon ba tey mi ngi ci loxoom. ndeysaan ma ngay daw di romb sareet yi, di romb nit ñi. nes kii si mu yegg si seen kër, dugg ci biir, ndeke seen waa kër dañoo ñàkk lool. mu ñëw ubbi bunt bi dugg ci biir, gis rakk ji muy fo. ndeysaan mu ñëw toog, gis ngeen ko di fo ak rakk ji, di fo ak rakk ji, di ko jox doomu tubaab bi. ba mu yàgg mu génnee lekk gi nga xam ni foroon na ko, ndeysaan jox ko rakk ji. fekk rakk ji dafa xiifoon lool. gis ngeen ko noonu yërmaande ji ci moom. bam foree beñe bi rek fam ko foree mënoon na ko faa lekke, waaye xelam dem ci rakk ji nga xam ni bàyyi na ko ci kër gi. ndeysaan mbokk yi lii daw na yaram lool. ana yërmaande? lii mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan, laa tasaalu ummati bi xayrin ma daama sagiruha yuwaqiru kabiraha wa kabiraha yarxamu sagiraha. nee na sama xeet wi dunu dañ mukk ci aw yiw li feek seeni xale ñi ngi wekk seeni mag tamit di yërëm seeni xale. gis ngeen yërmaande ji nga xam ni xale bi am na ko ci rakkam, nga xam ni bam foree beñe bi rek mënoon na koo lekke foofa. ndeysaan ñibbisi waaye defu ko. coono yim ci doon daj yépp
ak ñu ko ciy dàq muy xuus ci ndox yi di daw di ñëw ndekete yoo rakkam la ko bëggoon a jox. ndeysaan mbokk yi histoire baa ngi noonu. kon ba ëllëg incha allah bu leen fàttee abonné ci sun seen Taarif ak Jamono ngir mën a jotaat yeneen vidéo.